ayca ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq tey nag nee naa la saa su nekk Banlieue Actu ci actualité lay dox tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy place Malika ma andi ci cuun suma frère suma xarit tey nag nee naa la xale yi ambiance la ñu woote sangu ba set la ñu woote ci géej gi waaye ambiance la ñu woote tey nag cuun nee naa danga may topp rek ñu dund ambiance xool xale yi ana naka lañ dundee bile concert ay ci cuun topp ma ñu dem. xam naa ni loolu dina neex ndax di ngeen ma seet si waa Banlieue Actu laay wayal man de bëgg naa la ndeysaan yàlla nañuy maam ay waa yàllaay borom jaam ñee bu yàlla ne waaw jaam bi danga naan waaw bu yàlla ne déet danga naan déet woy naa la sama gaar mi yaa ngi picca moom boppam garab go ko neex lay taxaw yow laa bëgg yow La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. ayca cuun nee naa la place u Malika la ñu ñëw war a dund li nga xamante moo ni bile ambiance delloo ziar sant sëñ Touba rek maa ngi ci jàmm ñoo si jàmm bu baax a baax gis tey nga ñëw place u Malika lan moo waral teewaay bi teewaay bi ñëw bëggee rek féexal suñu xol féexlu waale en même temps mooy loolu enlever stress bi quoi mooy loolu ndax mu gën a xam loolu rek waaw. ñu ngi gis depuis sànq ba tey yaa ngi fecc yaa ngi cons yaa ngi def lu la saf ak lu la neex gis na ne tey defe naa bëgg nga suma juum non bëgg naa trop franchement moom bëgg naa kontaan naa trop moom franchement. xale bu jigéen bi ñëwul non ñëwul dama waa bàyyi kër ga. lu tax andi woo ko non dara dama waa bàyyi kër ga rek. wala dafa am ko fi war a taseel moo tax ñëwul non nekkul loolu sax lan la kon dara dama waa amul envie indi ko rek. da nga am envie indi ko rek waaw pourquoi bi ngeen ñëw si yenn palaas du ngeen indi seen gel yi loolu laa ko mën a wax xam naa ne amagoo soxla non gel yi des fois mooy loolu dañuy indi fii dañ lay yàqal quoi. dañ lay yàqal dañ lay yàqal lan lay yàqale non dañ lay yàqal yàqal bu demee nag xam nga góor moom benn jigéen satisfaire ko léegi ñoom dañ lay yàqal. mais tey ngay dund ambiance dund concert ànd ak sa gel loolu defe naa neex na de non loolu neexul de pour man neexul de. yow sa gel bi dina la mere wala mu bàyyi non non du ma bàyyi du la bàyyi non non dafa mel ni bëgg nga tey de non bëgg naa trop kay. kontaan jàmm ak salaam rek sama teen war xaaral ma ko simple nii rek da ko simple waaw mais yow boo ko simple woon fan lañ jëm ñun da ñoo rey ba ñu dee man looloo ma jaaxal nga ñu simple ko nii rek ak été bi aji ñu gis ci place Malika bi lan moo war a sa teewaay tey bon xanaa ñëw rek tëj saison bi ñëw ànd ak waa sama fan show vraiment émission bu neex yàgg naa ko suivre nag vraiment aw moon opportunité pour ñëw fi mais comme tey ñëw nañ sama zone ma ñëw fi rek pour bégal sama xol ànd ak sama waa koñ samay amigo samay xarit yu baax macha allah looloo tax daal ma ñëw fi tey sa waa tim waaw sama waa tim ànd ak xale yi nga xam ne ñoo xew ci jamono waa Malika yi waaw gis nga de xale waa Malika moom mooy loolu moom waaw mais gis nañ depuis loolu yaa ngi fecc yaa ngi kontaan yaa ngi sànneeku yaa ngi fëlaal dafa mel ne tey kontaan waaw mais moo ko laaj nag xam nga bu ñu ñëwee ba sa zone di def benn genre ambiance nii tamit dafa neex ci xol foog nga kontaan foog nga kii aussi nu ñu koy waxatee sax foog nga ànd ak ambition show bi xam nga loolu la parce que déjà ñun lii lañ am xam nga ñëw taxaw def cette année nii ak au bord de la plage comme ça vraiment dafa neex daal. waa Banlieue Actu laay wayal man de bëgg naa la ndeysaan daal na maa la ko dàq de ayca nuyu naa la Fay naa la. mais dafa mel ne kontaan na gis nañ ne yaa ngi fecc waaye dafa mel ne maa la ko dàq yaa ngi ko daa ko moos. nu koy defee nii dañuy ambiance na ko wax Est-ce que ma ko jàngal. bu yàlla ne déet danga naan déet woy naa la sama gaar mi yaa noo ngi def maa ngi lay ziar Ça va maa ngi dellu ziar. tey nga ñëw place Malika ana lan moo waral teewaay dafa mel ne dund nga ambiance tey kontaan nga bëgg nga def nga lu la neex dund naa ko nag fii laa dëkk. Malika laa dëkk fii. waaw Malika Place laa dëkk. gis tey nga ñëw ci concert bi lan moo waral teewaay bi waa ñëwoon rek àndal sama xale yi sama doom seen dëkkandoo yi. ñu ñëwoon rek indi xale yi pour ñu bëgg seen xol. ndax vacances yi jeex na ba pare. waaw ñu ñëw feet rek ambiance en famille rek. moon fi indi woon. da nga leen indi woon daal pour tëj saison bi loolu lañ ko mën a tudd noonu pour tëj saison na vacances yi jeex na léegi école ubbi. ma ñëwoon àndal sama doom yi seen dëkkandoo yi rek ñu ñëw. si lii bi petit gàlle bi rek. waaw indi xale yi daal ñu feexal seen xol. mag ñi tamit bëggalaale seen bopp rek waaw. loolu lañ fi am de. sa doom yi ñoo nekk nii ah bébé kaay dafa mel ne yow bébé sa verre yi doo ma ko may takkal ma xool rafet na de Merci. doo ma ko may ma yóbbaale Déedéet. ñu gis tey nga ñëw ci place bi defe naa kontaan nga de Waa. ata lan ngay wax tey Kontaan rek. kontaan rek moo tax nga dama lan yow ah kii da nga guru moo nga wax de dama gàtt waaw da nga gàtt de waaw nga dama gàtt
da nga gàtt. xam nga damay xuloo ak yow. ko def. léegi boo xuloo ma la nga def. tax nga damaa gàtt. xëy kay da nga gàtt moo tax ma da nga gàtt dala. moo nga wax ci man de. guro moo dañ koy lekk. gis nga ni ma toll nii. waaw. kon ay kan. waaw di may nuyu ba pare nag yow li lan la. waaw salaamaaleykum mere naa la trop. waaw salaamaaleykum. yaa Oustaz. yaa Oustaz nuyu naa la. yaa Seyda. yaa Seyda nuyu naa la. ci loone. waaw maa ngi sant sama ñaari waajur. maa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi jàmm. ñaa ko yow li ngay def nii yow noonu nga mel wala. kawoon waaw tax nga laaj ma lool. li ngay waxee nii. waaw kakaay yow ko fekk ma jëm taxaw nga xam laaj ba xam nii la mel wala melul nii. yab la rek. yab la rek. dama yab. waaw. waaw ça va ak ça va. bëgg a kekkoon toog yow rek. la laaj ko. yow loo ko wax nga ne. yow kii nga laajte ba xam nii la wala melul nii kii sama doom la maa ko produire te nii laa ko produire waaw moom li muy def nii ba mu amee 2 mois ci biiru yaayam lañ may wax ne carrément kii bu juddoo nii la war a mel. na ko wàññi. yow kii xale la wala mag. kii xale bu ndaw la kii xale la yow xale nga. man 1 an. am naa 1 an. waaw am naa esplendring. am naa ay kër. yow noo tudd yow. man Aya. Aya. bii ban rajo la. ñaan ko Aya. bii ban rajo la. ban rajo la. kii ma tantam la. ah ban rajo nga. Banlieue Actu. Banlieue artiste. Banlieue Actu. yéen a on sait. ñu ngi yëmbal. yéen a ngi yëmbal. yëmbal boo ñëwee yëmbal yéen fu mu ne Espagne wala Angleterre wala fan. mooy benn baraag boo passé benn baraag rek. foofu si Espagne la bokk. Espagne la bokk waaw. waaw département Espagne la. waaw nga dëgg foofu mun naa ñëw. tout près frontière Mauritanie. Mauritanie. waaw foofu doxoon naa fa. diggante Espagne génn jee Touba. léeg-léeg. maa bëgg rek. doxaanuma la yaa may doxaan. doxal. yow boo gisee ko bëgg noo koy doxaanee. boo gisee koo nopp noo koy doxaanee. ma ko doxalee. waaw loo koy wax. I love you. dama la gis rek dama la gis ne la I love you. kii am na gel yu bëri xoolal bul kii xoolal doxan ko rek. wax lu ma neex. waxal lu neex waxal lu neex. waaw waxal lu neex dëgg sa bopp. laaf naa sa fit waay. ñoom daal nu ne waaye loolu wóolu mooy loolu wóolu nu ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونعوذ بالله من الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense.